Dakar bii on n'a plus rien à prouver te nag dinaa la wax ñaar balaa muy neex su élection di dellu siwaat moom rek laay ñaan yàlla ku nga tudd nii yàlla nga doon candidat fii biir Dakar man duma candidat présidentiel te lu ko yàlla baaxee pour mu doon président nangul naa ko wante comme da ngeen di fooye seen xel je vous rappelle que Abdoulaye Wade balaa muy falu 2000 jéem na jot ci mairie de Dakar 1996 contre Mamadou Diop laaj leen ko moom Abdoulaye Wade te pourtant 4 ans après il est devenu président de la République du Sénégal Dakar du askanu mala moo fi yeewu ay mala duñ fi yeewu ay Dakar waa yu yàlla baaxee xel ñoo fi yeewu am bët am xalaat pour xalaat. maa ngi wax benn affaire yaa ngi ci mer. non je vais non si non mais parce que ce n'est pas la vérité. mais est-ce que yaakaar nga yow mën nga wax ba dugal li ngay wax nii mën nga ko wax ba weddi ko ci kanamu ñii lay seetaan. mais ce n'est pas mon problème votre émotion à 2 francs 50 vos sensations ne m'intéressent pas je te parle de faits tu étais où en 2009 fan nekkoon yow du fi nga nekkoon yow lépp nga fekkee tudd nga fi ñit fan nga nekkoon 2009. du waxaat nga mën na la 2014 xam nga sax mën nga ne benn yoon bi tàndus la woon dama ne doo dóor bis ñu ne ay seka moo tax mën na la man damay moytu fenkat bu am baat ak naafiq bu am paas lu leen neex nag wax leen man j'ai pas le temps de m'énerver je prépare une élection présidentielle je suis là pour parler aux Sénégalais et leur dire la vérité Khalifa Sall président du Sénégal ça ne change pas ma vie Khalifa Sall qui n'est pas président du Sénégal ça ne change pas ma vie parce que dama dugg ci politique pour servir wante du ma fi bàyyi benn naa fekk di wax bu dëppul ak dëgg ay waxu trahison vous n'êtes même pas capable de dire quand on a trahi comment on a trahi et où on a trahi vous êtes là à répéter moi je refuse d'hurler avec les loups man du ma mala man yàlla daf ma baaxee xel je réfléchis. d'accord léegi sa diggante ak sa doomu ndey boobu yaa ngi woon di ma wax ni moom li koy génnee kaso waxoo ma ko sax wax nga ko ñëpp dégg sa loxo da ciy dugg. ñaari yoon waaw foofu. mais dama bëgg loolu nga leeralal ma ko ak fan nga ci toll. non déet jaru ko. non attends jaru ko parce que pour l'instant comme nit ñi dañu nekk ci émotion ak sensation ak di saaga mais ñu continuer man j'étais à Paris man na doon animer benn conférence publique ñu ne ma non mënu leen animer benn conférence publique ici parce qu'il y a des problèmes de sécurité ma ne man Barthélémy Dias problème de sécurité non da ngeen di fooy seen xel dam leen jëli seen salle man seen lu ngeen nekkee nii bu leen ma ci boole. bu leen ma ci boole parce que dama ne seen ay caaxaanu ay par force ça ne marche pas avec moi man luy marché ak man mooy ñu waxtaan bul ma imposer sa xalaat parce que c'est le cadet de mes soucis mais mën naa la déglu mën naa la bàyyi xel mais ku ma bëgg a jaay fii ay bagages par force rek da ngay fooy sa xel wala dafa fekk rek yàlla teg ma nattu fépp fu ma nar a dem pour wax lu ma nar a wax dinaa ko wax teg ko ci yar ak teggin ak tamit xalaatuma am la vérité mais je donne ma part de vérité. D'accord. ku bëgg a dégg ku bëggul dégg c'est ton problème parce que man bokkuma ci xeetu sénégalais wala responsable yi nga xam ne ni tey yàlla dañu baaxee pétrole yàlla dañu baaxee gaz ñu dem Dubaï gis lan la fa gaz liggéey may nekk Sénégal ñu may dugal ci ay gaal yu dul costé du ma ko def man du ma gune bu ñuy fooyee du ma ko def la preuve ana ñu fi woote woon xeex ana ñu. ci nga bokkoon dama ne non ci nga bokkoon. dama ne non ani ñi ci woote woon xeex mais ci nga bokkoon. kon nag xoolal mais ci nga bokkoon kon nag xoolal wax léegi yow non dama ne rek kon nag ana ñu fi woote woon gatsa non dama ne non acca bismillah man bokkuma ci woon bokkuma ci woon parce que ci la bokkoon parce que même gatsa boobu sax dañ ko attribué Khalifa Sall waaw dañu ne mais loolu laa lay wax su la neexee donc mais c'est ça donc ñi fi woote woon gatsa ñi fi woote woon xeex yéen waa taxaw man j'ai prôné le dialogue xam nga démb maa ngi doon déglu télévision